asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu man Cheikh Tidiane Oumar Niass sama baay moo nekkoon ñetteelu xalifa bu maam Khalifa Niass maay ab taawam audio bii nag sama mbokki murid yi ñoo tax ma def ko suñ mbokki murid yi sax laay wax ñun waa kër Khalifa Niass ñoo tax ma def ko ndax affaire bi mu amee tëjum jumaa ji ñu taxaw ñun waa Léona Niassène ki topp ci imam bi mën naa wax ne sax moom mooy imam bi ndax lii imam bi ki ñu def imam moo ko waroon a def waaye moom moo ko def xalifa bi ànd ci ak moom boobu ba léegi maa ngi déglu ndax man duma gaaw a wax samay wax ndax dama bëgg lu ma wax dafa am fu ma koy teg bañ ko waxee ba bam ko waxee ba léegi mën na ñetti fan ci tey dugg ñeenti fan kenn ku ci réagir wala nga ab nga wala nga ndokkeel ci xalifa bi wala ndokkeel ci waa kër gi wala nga ànd ceeg ñoom wala nga wax ci amu ci kenn ci kër yi diine yi du ñuñ bokkat ci ëllu Niassène di ñuñ bokkat ci tarixa cheikh bi du ñuñ bokkat diine ji ci Sénégal dégguma laa wax de waxuma ne amut mais dégguma ci kenn ku ci réagir wala nga wax ci ku dut suñ mbokki murit yi ku nekk ci àddina ci suñ mbokki murit yi wax na ci ànd ceeg ñun ñoom nag wane nañ ne diine leen ñor waaye tarixa ñoru leen wala bu leen tarixa ñoree diine lañ jiital waaye nag réewu Sénégal li ko yàq mooy kenn ku nekk sa mbër ngay bàkkuñ yàlla seetuñ yàlla li ñuy seet mooy fii laa bokk diw mooy sama sëriñ diw bu doonee sa sëriñ la yàlla digle mu di ko def la muy tere mu di ko ba yow defoo ko la mu yàlla tere nga di ko def la muy digle nga lànk ne doo ko def ba pare wëlbatiku di tëggoo sa sëriñ di bàkkoo sëriñ lan la sa mbaax ak sëriñ di jariñ nit bu fekkee yàlla tax ñu ànd nañ ànd ngir yàlla bu yàlla taxul ñu ànd ñu taqali ko suñ mbokki murid yi nag maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax tey bu xare amoon tey ñuy xare ji ñoom lañ ciy gis waaye duñ ci gis suñ bokk duñ ci gis kuñ bokk ak tarixa ñun waa kër Khalifa Niass nag laay wax kër maam Khalifa laa mu ñoo tax may wax buñ doon xare ji tey ci diine murid rek la ñuy gis duñ gis nag kuñ bokkal tarixa duñ gis kuñ bokkal deret duñ gis kuñ bokkal diine kudut murid yi wan nañu ko nag tey nañ leen jàpp nag ñun waa kër maam Khalifa yëkkati leen wane leen luñ jàppati ñu jàpp ci tam jëm ci diine dégg nañ ci Baay Faal yi dégg nañ mbooleem kuy murid jàppale nga ne waaye dégguñ ci beneen këru sëriñ kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaan ñun nag waa kër Khalifa Niass lépp luñ gis ne mu ngi xeex diine danañ ci taxaw suñ kemtalaay kattan nag suñu am doole ak suñu ñàkk doole danañ ko ci wone sëriñ bi fi jéngoon xale bi Xaadim Géey biñ ko fi téyee kër Khalifa Niass rek ñoo fi wax ñoo fi njëkk a wax bi dañoo wax ba pare kuy wax door a wax am na ku ñuy wax Modou Bousso Dieng dugal na ko kuy wax nag door a wax waaye ba ñuy wax kenn waxut kenn ñemewut a wax ñoom rek ñoo fi wax biñ tëjee jumaa ji tey ñoom rek ñoo taxaw face à face ak gouvernement bi keneen defu ko fi kon nag
suñ mbokk murid yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñun waa kër xalifa nag nañ gëm suñ bopp man foofu lay daaneele nañ gëm suñ bopp nañ gëm suñ bopp nañ gëm suñ bopp parce que lii bu amoon ci kër yi ci geneen kër ku nekk ci ko waa kër xalifa dégg nga mu wax ci boo wax ci lu ëpp dégg nga wax ci boo wax ci lu ëpp waaye déggoo ñi waxal kenn ku ci wax ku dul muridi kenn ku ñi waxal ku ci wax ku dul muridi ñi ñu gën a jege ak ñi ñu gën a sore nag a tax bay wax kenn ku ci wax amut kon nag nañ gëm suñu bopp xam ne lii yëpp gannaaw bu Alaaji Abdoulaye Niass wéyee xalifa la kër gi ci boppam kenn mënu koo suul te dootu suulu ba ilaa yawmi diini kenn dootu ko suul te kenn mënu koo suul ba ilaa yawmi diini événement yi fi jaar ci ñetti at yi leeral na lépp lu ñëw rek gën a rafet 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 kon nag nañ jàpp téye te xam ne kër gi boroom moo ko téyel boppam waxoon naa ko yàgg na léegi man ñeent fukki at ci kër gii kër Alaaji Massé ni kii laa ko waxee woon Pape Cheikh sama seede ne woon naa lu mu yàgg-yàgg xaw ma kañ muy doon waaye li Xalifa Ñas wax ci yónnent bi wax ko ci Seexu Tijaan lu mu yàgg dana mës a feeñ ba ñëpp gis ko lii nag du dara dafa mel ni rek boo julee fajar rek ba pare rek leer gi commencé génn waaye jant bi fenk gut yoor jotu gut digg bëccëg jotut jant la boo xam ne nag moom dafay gën di leer rek te du soo mukk lii daal laa amoon ci lu may wax jërë ngeen jëf maa ngi sant ñëpp maa ngi sant murid yi 100% nag audio bi nag ngeen dimbale ma ba murid yi ba ñi wax audio yi ngeen am fi ngeen ko jëlee ñi ko wax waxuma sax ñu tasaare ko ci ñëpp waaye buñ ko mën a tasaare ci murid yëpp sax na ko murid yeeg ñeneen ñi ci des nag moom bugguma sax moom ñu dégg ko waaye parce que ñoom man intéressé wu ma ndax diine intéressé wu leen waaw waaye képp ku dugg murid moom jox nañ la suñ loxo taalal nañ leen suñu loxo diine leen ñor wane ngeen ni diine moo leen ñor àddina ñoru leen wax ji yëpp leer na wax ngeen lépp waaw ñi leen di waxal sax yéen murid yi ñi leen di waxal di wax di xaabaabal di xeeb seeni bokk sax wan ngeen leen ne leen dem leen ngeen ànd ak seeni bokk fii nag la nit mën a yem jërë ngeen jëf mu audio bii nag murid yi ko moom jërë ngeen jëf